واجهتني على العلي في رخائري. Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq dellu siwaat na seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di leen ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dañuy def taxaw seetlu Serigne Touba ak alxuraan du doon sax taxaw seetlu alxuraan boo xamante ni bu xóot lay doon waaye lu terre à terre wala lu nekk ci kaw loo xamante ni nit ñi mën nañ cee xami bëggu Serigne Touba ci alxuraan ak li mu liggéeyal alxuraan ak li ko njabootam liggéey. kon tey dañuy wax ne daanaka tey la ñuy def taxaw seetlu boo xam ne dañ koy jëmee ci Serigne Touba mu doon numéro 1 bu yeneen jamono dikkee ñu seet beneen taxaw seetlu ci alxuraan ci beneen façon bu bokkut ak bii ñu koy defee. bismillahi lasi xurqaana xat nasala minuqtidaahi wa arju indahunna sola. mbokk yi tey taxaw seetlu bi ku nekk xam na ne Serigne Touba bi muy nekk gànnaar ban ko fa yóbboo dafa sartoon ay sart ngir taalibe yi xër gin ko daan xër di ko fekk si. sart ya bokk na ci ku fiy ñëw na mokkal alxuraanul karim doon ko gindeeku ci xam-xam. loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana la ko waxoon ak Serigne Mbacke Bousso ñoo doon toppatoo loolu. bokk na ci tamit bi mu nekkee fi nga xam ne moo di Ceyeen Jolof waxoon na yi tamit ne képp kuy ñëw na bokk ci sart yooyu na doon ku mokkal alxuraan ndax xam ngeen ne foofu mu doon dem yooyu yépp dañ doon ñaan permission ak tubaab yi tamit nangu noon ñu fekk ko fa waaye sëriñ bi tamit ñi ko fa daan fekk ñii rek la ci tànnoon mooy ko am alxuraan ju mokk te man ko kooku la fa daan soxla ndax ku nekk xam na ne liggéeyam li ëpp ci liggéeyam ci alxuraan la jëm. sëriñ bi mas naa wax foofu ci Ceyeen bi mu fay jóge ci 1907 la fa nekk ba 1912 mu dem Njaareem. bi mu fay nekk mas naa toog taalibe yi ne leen xam ngeen yéen ñaata ngeen jàng fii ci kaamil ñu ne ko ñun de xamuñu leen fi jàng waaye bari na lool de mu ne man na man mii dong de jàng naa fi lu mat junniy kaamil jàng naa ko fii ci Ceyeen ci 1907 ba 12 ñu jële ko fi. bi mu ñëwee foofu ci Njaareem yi tamit dafa sàkk daare kaamil joo xamante ni ñuy jàng alxuraan rek ñoo fay nekk ñoo xamante ni danañ fa jàng juróomi kaamil bis bu set danañ ko jàng ñu tudde woon ko daaray kaamil joo xamante ni sëriñ bi daana ñëw di leen fekk foofu ñuy nekk mu yër ci fenêtre bi ne leen jox leen ma benn jukki ñu jox ko mu jàng delloo leen ko te ñooñu danaan wax bu leen kenn rax daana leen wax ne leen nit da nekk na fu sori am fa jàmm te dara waralu ko lu sama kaamil bii ngeen di jàng fii. bëggoon lool niti alxuraan yi daana yónni nit sax daana yónni ab xale muy daw mu ne ko del dox ndax yow dangaa diis alxuraan dafa nekk ci sa dënn bi. mas naa woolu ñaari nit ñoo xamante ni seeni tur yaakaar naa Moussa la tur ya tàmbalee Moussa lan tudd mu ne nan ma wool Moussa mu mag ak mu ndaw moo fa amoon ñu yónnee dem wooyi Moussa mu mag mooma nag yàlla defal na mokkalul alxuraan mu ndaw mi nag mokkal na. bin dikkee Serigne Touba ne leen waxuma mii Moussa ma lee mokkal alxuraan laa wax mu mag moom laa jàppe mu mag kon moom kii mag fi moom mooy ki mokkal téereb sunu borom tabaraka wa taala te sunu borom mooy ki mag ki jiitu lépp te dara jiitu ko.
noonu la meloon ci alxuraan. daana toog ba ne ñu ngi séentu weeru koor mu ne tey jii nan ma bindal ab kaamil boo xamante ni nangami nit nan ma ko bindal balaa weer wee feeñ. nga xam ne bu weer wi di feeñ taafeer ak kaamil ba mooy bokk. ñiy bind kaamil ba di ko bind ñi nga xam ne ñooy defar jaafir ja ñi nga xam ne moom la ñuy def kaamil ba du bokk ak kii bind kaamil bi. noonu moo tanoon taxawaayam ci alxuraan. daana nekk ci biir fatu gëj a génn lool waaye bu nu indee alxuraan buñ ko joxee te lépp lees ko mas a jox ci loxoom day wax tegal noonu, waaye bu dee alxuraan daf koy téye ci ñaari loxoom teg ko ci dënnam. daana yi tamit alxuraan wax na ne sunu borom may na ma ko, sunu borom sarax na ma ko, sunu borom donduloo na ma ko. malakanil xurxaani tam li ko yaddum. kon moom nit la woon koo xamante ni léppam alxuraan la. daana wax ne képp koo xamante ni yaa ngi may donn wala dangaa bëggoon boo ma gisoon may liggéey lu nga xëy ci sama tool xëyal ci alxuraanul karim. daana wax tamit ne sama ndono lin may donne du dara lu dul alxuraan. kansul kitaabi wal xadiis wal xadab laa jam ko fiddati wala jam saab. moom nee na bàyyiwu fi ay trésor, bàyyiwu fi dara. alxuraan rek mooy doon donom. te yonante yi kenn donnewu leen xaalis wala dinaar, ñu ngi leen donne loolu. te al ulamaahu warasatul anbiya, moom ci ñi doon yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. bokkoon na ci alxuraan yi tamit daf ko daan jàngalu di ko bindulu di ko fu nekk. ba ci jumaay Tuubaa ji fii nu nekk ba léegi bis bu nekk danaan fi jàng lu mat juróomi kaamil yoo xamante ni dañu koy jàng te def nu ko lu dul ndigalal Sëriñ Tuubaa. fii ci Tuubaa di dëkkam bi fii nu toll li ñuy nattale mooy junniy daara ak juróomi téeméer wala junniy daara yu teg ba ci ñaari junni. yooyu mooy nattale yi nga xam ne ñu ngi koy xayma yoo xamante ni am na fi ñuy jàng alxuraan. li fiy bind kaamil ci njabootam kenn xamul nu mu toll. fii ci biir dëkkam bii di Tuubaa fi la am daara joo xamante ni wala béréb boo xamante ni daara kaamil lañ ko tudde. boo demoon la nga fay fekk ci ay sëtam ñu bind fa wala ay doom wala ay sëti Sëñ Tuubaa ñu bind fa ay kaamil kenn xamul nu mu toll. ay doomam yu góor ak yu jigéen ñépp a bind ay kaamil loo xamante ni ci lu leer naññi ñu bind ko. sëriñ bi nag mësuta puukare woo wala muy xëccu dara lu dul alxuraan ak sunnas yonante bi sallallahu alayhi wasallam. loolu moo doonoon mbiram. alxuraan la bëggoon ci xolam, moom la daan bindulu di ko jàngulu. ba ci bu yàggul gis ngeen ne bind alxuraan fii ci Tuubaa def nañ ko fi ci màggal yi ñu génn. njabootu boppam toog ñu bind kaamil alxuraan ci benn bis. bu nu xooloon kaamil yi gën a tasaaroo ci réew mi bokk na ay kaamilam yoo xamante ni ay njabootam ñoo koy bind. bokk na ci santam wi ñi sant Mbàkke li nu bind ci kaamil kenn xamul nu mu toll ci alxuraan. te duñ ko bind moo xam ne mbindam xool la, mbindum kii la, waaye duñ ko def di ko mbind gestu, dañ koy bind wan ko ginnaaw. loolu li muy tekki mooy ak mokkal ak alxuraan moom la bëggoon. ba ci fii ñu toll ci dëkkam bii lu kiimaane bu yàggul rek gis ngeen vidéo yi am na ci njabooti boppam ñoo xam ay taalibe boppam ay njabootam ñoo xam ay muumalan mënunoo wax yàlla daf leen a téye waaye teewul jàng nan alxuraan ba mokkal ko ba bind ko. loolu jàpp naa ne ci kiimaane sunu borom gi la, bariwut ñu ko am ba di ko jàngale. bokk na ci lii nga xam ne moo gën a fés fi ñu toll ñuy def concours alxuraan, concours bind bi. ñi koy def di ci génne ay millions di ko joxe ñooñu ay taalibeem leen ko ci mel ni Sëriñ Seck di bind alxuraan ñu koy bind mu rafet ngir bëgg alxuraan gën a des ci xoli jullit yi, gën a des ci nit ñi. mu koy bindulu di ci joxe ay neexali ay nangami millions yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll. loolu yaakaar naa ne bëgg alxuraan ak tàggat alxuraan ci njabootam ak xamal leen ne sama bëgg mooy alxuraan moo tax ak njabootam sunu borom wulli seeni xol ba alxuraan jaral leen loolu ñu koy def. Sëriñ Abdoulaye Dia ci concours alxuraan ku ko dàq jàng bi tilaawaten wa tajwidan ak lépp lañ cay sàmmonteel moom it ay millions la ciy génne ay millions.
waxuma ñoom ñi ñu génne million rek di ko def concours ka gañe dem ki gañe wa dem te ñoom xooluñu ci xej xooluñu ci seen xam na ne lii ñuy def daal ñu ngi ciy dàq bëgg sëñ Touba ndax xam na ne bëgg sëriñ Touba la ka ko gañe mënoon nanoo def ne dañ koy def ngir ñi bokk ci sëriñ bi wala taal bi waaye xam na ne alxuraan moom képp ku koy jàng ci ñooñu sëriñ bi nga bokk moo tax ku ko mën a jàng fu mu ko mën a jàng rek moo tax ñoom concours bi ñu koy def mbooleem ci wàllu alxuraan ñu koy def képp koo xamante ni fu waaye mën a jóge mën cee bokk yaa xam bu nu seet ne yaa dàq jàng alxuraan wala la ñuy laaj yaa ca man boobaa ñu jox la nangami million loo xam ne ay fukki million lay tàmbale ci gone goo xamante ni juróom-ñaari at wala fukki at la amagul jàpp naa ne loolu ku koy def wax dëgg yàlla ku nu tàggat ci alxuraan la jëlale naa nag ku mel ni sëriñ Seck ak sëñ Ablaye Dia li ñuy def ci alxuraan kenn xamul nu mu toll ku mel ni sëriñ Mbuub moom it ku nekk xam na li muy def ci alxuraan li ñuy def ci daare alxuraan loolu lépp day wane rek bëgg gi sëriñ Touba bëggoon alxuraan sëriñ Touba nag daana wax sëñ Moussa Ka boo demee ca fa mu ko wolofal ne ko mbaakol di bind di ko yët gànnaar di bind di ko yët saalum di bind di ko yët muy jënd ay muur li ca rax boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal boo koy bayal di ko bindal mu sàkku ñuy bay di la jox defal la canuk jigéen labat ko yët la doo ko miim te gàddu say mbir nga ne nuut mbaa nga ne guum ni am pitax noonu la Sëñ Tuubaa meloon ak alxuraan ba am na naari gànnaar yoo xam ne dañ daan wax ne man su ma bànkatee dootuma nekk di baye wala ma nekk di def damay bind kaamil rek yët ko Sëñ Tuubaa mu jox ma alxuraan mu jox ma ay loo xamante ni ñay liggéey ñay nekk ca leneen duñ ko mën a am kon lii benn taxaw seetlu la woon ñu tudde ko numéro 1 taxaw seetlu ci Sëñ Tuubaa ak alxuraan ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm wassalaamu aleykum wa rahmatullah واجهتني علا العلي في رقائي Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor